salaamaaleykum sama gars yi j'espère que vous allez bien ANSD defaat nañu juróomeelu recensement maanaam xeeti wàññi ba xam ñaata sénégalais ñoo nekk ci àdduna bi fii ci biir réew mi ca bitim réew bi ñu paree toll nañ ci 18 260 390 sénégalais góor ñee ëpp tuuti jigéen ñi sénégalais yi nekk bitim réew toll nañ ci 1 260 000 ak lu toftal étranger yi nekk biir Sénégal toll nañ ci 207 000 ak lu toftal 46,8% ci ndaw ñi am 15 ba 24 ans amuñu métier amuñu xëy defuñu dara taux de chômage bi jéggi na dayo Elimaani jëwriñ ji Ousmane Sonko dem seeti Serigne Babacar Sy Mansour yàlla na fi yàgg te ànd ak wér ak Cheikh Mouhamadoul Mountakha yàlla na fi yàgg loolu Mbàkke te ànd ak wér waxtaan ak ñoom ci projet bi jël fa ay naal bi mu ñibbisee daa fekk Abdou Mbow bind ko bataaxal moom Ousmane Sonko Abdou Mbow ngay wax ca bataaxal ba naan ko xale yi di jël gaal yi di génn réew mi day dee lan ngeen ciy def yéen waaw yii moom ay laaji Abdou Mbow la Mansour Faye daal ne programme am mooy fexe nu président Macky Sall dikkee toogaat ci bopp réew mi njabootu DJ Badji ak Fulbert Sambou ñoom ñooy sàkku ci état bu Sénégal ak autorité yi ngir ñu convoqué Ismaïla Madior Fall assemblée nationale ñu ngay jag-jagalaat seen ay article ngir fexe nu Ousmane Sonko dikkee def déclaration de politique générale waaw nu xool nun koy yembalee rek benn alkaati ca Kaffrine moom policier moom moo xaru ci biir néegam ca biir salle de bain Babacar Diagne Sénéra nee na léegi média Sénégal yi rajo télé yooyu saagante wax lu bon daf cee nekk monnaie courante te dañ ci jël ay dogal walay dana may ñu kenn dal ak jàmm